dikkati naa l'opposition bi day daal dina yëngu le vrai journal daal di may xamal ne mer ba futt moo jàpp ñenn ci boor bi ndax investirul leen ña ca des nag daal di mer ba futt ndax nag dañ leen lankal ne du ngeen bokk ci yile élection laas na yeewi askan wi moom ma ngi ca yoonu tas tribune yéene kaay ne ko ab fipp moo daal di am ci biir coalition bi 9 lieutenants yoo xam ne nekkoon nañ ci yeewi askan wi jàpp ne nag dañ leen tuutaal daal di leen di sànni ca gannaaw ba ñuy investir xalaatuñ leen wala bu ñu leen di xalaatit fan leen sànni dafa daal di soroñoo daal di fippu rébellion dëgg moo am ci bile coalition ñenn ñi naan bile liste àndut ak ñun nañu fooge woon yeewi askan wi ba ñëw soobu ca ñenn ñi naan liste bi dafa trahir fondement bu coalition bi lu ci mënti am daal maître Moussa Diop moom ba ngay xas Khalifa Babacar Sall naan ab rancunier la maanaam day dencub meram te Ousmane Sonko moo cay complice am di ko ca jàppale le mandat ne yeewi askan wi day boo matul dina tasar le quotidien ne ku ne ngi wane sag merde Serigne Mansour Sy Djamil Cheikh Bamba Dièye Moustapha Guirassy Cheikh Tidiane Dièye ak ñeneen ñoo xam ne ñoo nekk ci boobule coalition ku ne ngi wane ni nag dangaa mer te coalition bi joxu la sa gëdd laas yéene kaay ne dëgg-dëgg ab courant la boo xam ne nii soo moytul daal dina maas yeewi askan wi l'observateur ne laaj bu jara samp ngii de ña nga xam ne nag ñoom ñooy frustré yi daal di mer ba fippu ne boo moytul daañu bàyyi yeewi askan wi seenu électoral lan la ban poids électoral la ñu am tribune yéene kaay ne en tout cas maître Moussa Diop moom lépp Khalifa Babacar Sall la ko jiiñ direct news ne Khalifa Babacar Sall kay ñëpp àndandoo di ko jorandoo xeer maître Moussa Diop ci direct news ne la ma doon wax ca caisse d'avance ba waaye tam doon ko wax ci ne mënta nekkub candidat ci réew mi loolee la ma Khalifa Babacar Sall mënta baal ba nii nag looloo nekk ci xolam moo tax mu may toñ-toñal le témoin yéene kaay ne loo ci mënti dégg élection législative yi moom fii la toll yeewi askan wi mi ngi ci yoonu tas Barthélémy Diaz mer na ba futtu Benno Bokk Yaakaar ña ngay dal ca kawam tribune yéene kaay ne Barthélémy Diaz dafa bëgg imposer ab loi waa direction générale des élections le quotidien ne moom Barthélémy Diaz kay dafa menacé direction générale des élections nag andi ci ay gindi société civile nag di woote jàmm l'évidence yéene kaay ne Barthélémy Diaz la mu wax leer na de nee na nag liste bu yeewi askan wi ndakaaru bii la ñu bëgg du bokk ci élection yi Bart ci l'évidence yéene kaay ne combine bëre la de waaye bëgg bëre bañ bëre ndax fii ci ndakaaru nag suñu liste bi bu ñu ko bloqué élection du am fii ci ndakaaru l'info yéene kaay ne Barthélémy Diaz kay ab complot d'état la jàpp ne moom la ñu bëgg teg nag ci kaw liste yeewi askan wi fii ci ndakaaru Barthélémy Diaz ne li xew tey jii ci Sénégal garaaw na garaaw goo xam ne buñ ca waxul njombe dina am ndax nag mënuñ ñoo nangu nag ay liste ak i parti wala coalition de parti ñu leen di dàq di leen tere bokk ci élection ci complot boo xam ne ñenn ñu bokk ci nguur gi nag ñoo ko jiite Bart ne ci direction générale des élections danoo génneel beneen liste boo xam ne bokkut ak bu sunu mandataire Déthié Fall mi ba mu déposé woon maanaam dañoo soppi liste ya lii di wane ni ab complot d'état ci la ñu nekk ñun Sénégal te duñu nangu nag lii nga xam ni Macky Sall ak nguuram bëgg nañ ñu koo teg Bart ne xam na ni nag parrainage moom mënuñu faa téye ndax score bi ñu am ci élection locale yi jéem nañu trafiqué def nañu manipulation waaye lii du jàll lu ne nag jéem nañ ko ci Ndakaaru jël Diop Sangomar jéem nañu éliminer Ndakaaru jéem nañu tabb maire bu Ndakaaru par décret tey jii nag la ñu bëgg moom moo di juróom-ñaari maire yu wil bu Ndakaaru bii ñu sàcc leen ci askan wi jël ña leen neex teg fi duñu ko nangu Barthélémy Diaz na leen dong mooy mbébétu président Macky Sall moom moo di nag Ndakaaru jël Diop mi dootul amati moo tax nag ñu bëgg koo xamal ne lu mënti am daal Dakar moom day taxaw jomm rek te moom Barthélémy Diaz di woo askanu Ndakaaru ñu mobiliser wu lu mu ko jar nag ci xeex bi ñu daal di koy def 24 heures yéene kaay ne en tout cas Barthélémy Diaz xamle na ni lii duñu ko nangu ndax dañoo falsifier seeni liste alerte quotidien ne Barthélémy Diaz la mu xamul moom moo di article 179 alinéa 2 bu code électoral bi dafa xamle ni képp koo xam ne dangaa remplacer ab candidat boo xam ne mënul bokk ci élection te doo laalee benn yoon ak façon bi nga xam ne noonu la ñu tëralee ordre d'investiture yi wala it nga daal di jébbale ab pièce boo xam ne nii baaxul wala dafa ami erreur matérielle saa si tembe dañ koy daal di wax mandataire bi mu am diirub ñetti fan nag ngir daal di soppi lu ni mel su ko deful dañuy daal di rejeter liste bi su aane tey laa lay xamal nag coow li lu ko andi ci liste yeewi askan wi Ndakaaru waaye tam lan moo tax Barthélémy Diaz mii war a xoolaat doxalinam yéene kaay bi ne ma ngir récupérer dossier bu yeewi askan wi ngir andi ci nag ay coppite moom maire bu Ndakaar Barthélémy Diaz dafa xamal direction générale des élections ne leen yenn ci ay investi dañoo démissionné dama leen bëgg andil ay coppite waaye nag foofee la amuk erreur ba ndax nag yéene kaay bi ma ngi may xamal ne ay coppite buñ koy amal ci liste du nekk koo xam ne dafa démissionné déedéet ndax loolee code bi prévoir gu ko ku faatu la ñu mën a remplacer wala koo xam ne dañu ne mënoo bokk ci élection ci réew mi erreur bii nga xam ne nag Barthélémy Diaz ki gaayam def nañ ko nar naa ubbil buntu nag waa Benno Bokk Yaakaar ndax wàllu Sénégal boo moytul du bokk ci élection yi ci Ndakaaru ndax moo yeewee bokk liste Barthélémy Diaz nag dem na ci direction générale des élections daal di forcer barrage ba xam leen nag ngir politique Dakar sacrifié na ay vie te bu ko jaratee daañu amaat boobu le combat Alioune Ndoye Benno Bokk Yaakaar ci yéene kaay bi ne Barthélémy Diaz nag bu nekkul woon maire ba tey ma ngi ca kaso ba ñun ay
Ndakaaru waalan te war nañoo bàyyi du ñu menacé ndax nag lépp luñ ñu jor daañu leen ko delloo critique yéene kaay mel ni ku naan man fi mu ne daal xeex dong moo ca des tribune yéene kaay na ko weñ waa nga bañee ca mbànj xaan nga de parrainage ba daal daanaka coow li mooma Sud Quotidien daal di may xamal ne Benno Bokk Yaakaar saa si tembe day moo lekk coow ci réew mi ndax nag war na daal di jaamaarloo ak Yewwi ak Wallu waaye tam investiture yoo xam ne coow li daal daanaka soriyantoon ak luy jeex tribune yéene kaay ne société civile moom la ñuy ñaan lenn la moom moo di liste yi nga xam ne rejeté nañ leen ca parrainage ba ñu def kéemtalaay kattan ba fexe ñu bokk ci yéene élection ndax loolee mënta ànd ak démocratie libération yéene kaay ne ma la àndut ak démocratie kay mi ngi nii sunu alal ji nga xam ne ñi ngi dëkkee di ko caxat-caxatee te kenn sañ ta wax te diwaanu Ziguinchor moom patron bu cadastre ba moo fa daal di jël suuf sa di ca def la ko neex ñaari at a ngi nii mu daal di retraité waaye complicité supérieure am yi moo tax mu daal di fay toog lu doonu suuf daal dina koy jaay foofee ay parcelle u jàmbur lay jël di tabax ay kër wala mu jël ay parcelles yu sakkan lool di ko jox ay nit ñu ko koy jaayal Le Soleil yéene kaay ne booba day budget bu réewum Sénégal am nag yokkute ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaari milliards yu tegus lëf daal dinañ koy dolli ci loi rectificative bi Dakar Times ne te saa si tembe pétrole beeg gaz bi day mën na andi nokki waat ci réew mi ca coowal astu soxna la tribune yéene kaay ne ma bul jeexal te waxoo ci ndax nag sage-femme ya juróom benn weeru kaso lañ leen tëj yoo xam ne sursis la benn ba rek la ñu tëdd moo taxit bàyyi nañ leen ña ca des moom toppe wuñ leen dara yendu leen ak jàmm mbokk yi ci jaajëf Mantoulaye ci bundoo ñu leen di jaajëfal bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lañu kàndar keppe Yacine mën nañu wàcc ci tali bi. aywa nañ dem.